Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan ci suñu différentes plateformes yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Mame Mactar Gueye Jamra Mame Mactar nag ku nekk xam na ko ci défense des valeurs bi nga xamante ni moom lay def ci réew mi boobee ba tey actualité nag tënkuñu ba ñu ñëw fas yéene def benn plateau spécial ànd koog suñu naataangoo yëpp fas yéene waxtaan ak ñun ci 2 points wala 3 points yoo xamante ni c'est des actualités brûlantes de la semaine. bala ñoo sori rek dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet di ñu soog di dugg ci li nga xam moom mooy waxtaan bi yaa imaam ñu ngi lay ziar bu baax. waa kay maa ngi leen di delloo ziar di leen gërëm ci seen teewaay waaye di jiital di leen ziar ndax weeru tedd yi ñu nekk yàlla ñu ko suñu borom may ñu mottali ko ak jàmm mu defal ñu ci ay xéewal ak ay yiw yu bari yu yaatu ba ñëpp xaj ci incha allah. yaa imaam li point bi ñu njëkk a waxtaanee rek mooy mbirum Dof Ndeye bi ndax gis nañ jéego yi nga xamante ni jot nga ko cee def démb ñu jot benn information comme quoi que sûreté urbaine teg na ko loxo bi ñu xëyaatee ñu ni loolu c'était une fausse information qu'en est-il de toutes ces choses là. xam nga mbir moom dafa nekk le prolongement du fléau des nervis et des polices parallèles yi nga xam ne depuis 2019 ci la tàmbali di lëmbe dëkk bi particulièrement en période de pré-campagne kon ñun ba ñu tàmbalee di naxarlu lii ak di ko dox février 2019 la woon te maa ngi jël à témoin l'ancien ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye di ko remercier ci dalal ba ma dalaloon à l'ouverture de la campagne électorale présidentielle bu 2019 te itte yi du woon dara lu dul alerté parce que campagne bi dafa départ rek les marrons de feu de Benno Bokk Yaakaar mooy seen sécurité ak la sécurité rapprochée du candidat des Moustarchidine le parti pur Issa Sall. campagne bi dafa démarré rek ci première semaine bi jàmmaarloo yu metti foofu sa Tambacounda ñaari bakken rot si et une dizaine de blessés ma ne Aly Ngouille Ndiaye nag looloo tax ma bëgg la gis te am nañ ci droit parce que ñun population civile yi saa wu gladiateur u politiciens yi mbëkkante dans l'arène politique su amee ay dommages collatéraux ku ciy loru ñun baadoole ñun population civile kon am nañu droit ñu yore kaaraange gi bu ñu gisee lu ñu jaaxal ñu dem seeti leen alors ma di ko gërëm ndax le même jour la ma ne kaay ba ma ñëwee maa ngi gànnaayoo la loi 78-40 du 6 juillet 1978 le premier président de la République du Sénégal Léopold Sédar Senghor moo ko xaati moom ma ne ko monsieur le ministre lii la texte bi wax te texte bi jusqu'à preuve du contraire moo nekk d'application parce que assemblée votéegul beneen loi bu ko abrogé lan la loi bi wax dafa ne il est strictement interdit la constitution de toute forme de police parallèle mu di yi ñuy tuddee traditionnellement nervi ndax mbirum kaaraange ak maintien de l'ordre article bi nee na ñi ko sartu réew mi jagleel mooy les forces de défense et de sécurité ba pare laa di leen lim mu di police di gendarmerie di armée di douane les agents des eaux et forêts ak les agents de l'administration pénitentiaire ñooñu ñoo am droit yore gànnaay ba pare di def ay actions publiques de maintien de l'ordre keneen amu ci droit sauf toujours d'après la loi 78-40 bu fekkee am na citoyen yu yaakaar ne war nañu def demande de dérogation ndax xëy na da nga am boutique nga soxla sécurité bu koy garder wala ndax da nga am ay activités en tant qu'homme public nga am souci pour ta sécurité rapprochée yoon may na la nga def demande de dérogation pour ñu may la loolu wala nga bëgg a créer benn société gardiennage bu ko ñi ko war a saytoo ñu autoriser la wala ñu ñàkk la autoriser ma ne ministre bi 5 candidats à la présidentielle yëpp kenn ci ñoom sàmmontewul ak charte
ma ne ko loolu tax ma ñëw fi si turu bureau exécutif Jamra ndax am nañ droit am jaaxle ak njaxare ci campagne électorale bi démarré une semaine rek ñaari bakkan doon mooy campagne électorale bu 2019. alors ministre waxtaan bu yaatu la waaye dama ko tënk ministre bi ne ma rafetlu na démarche yi mu ne ma yaa ngi gis suma salle d'attente bi fees dell avec des hauts gradés de la gendarmerie et de la police waaye bi ma yëgee yow Jamra ñëw nga ci laala woo ci loolu la ñu ne léegi nag incha allah texte bii nga ma wan ñun yor nañ ko waaye ñu ngi rafet lu gëstu bi ngeen ci def parce que dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk dañuy mottalinte rek ñun police ñoo yore répression yéen ONG yéen a yore prévention kon kenn mënul dem sans l'autre nous sommes complémentaires donc maa ngi rafetlu sa démarche ma daal di ko remercier jóg tàggu ko jóg di dem mu ne ma déet toogal moom Aly Ngouille Ndiaye ma ne ko lu tax mu ne lii ñu waxante ma ak yow dama la bëgg a won ne maa ngi koy jëfe il n'était pas obligé de le faire moo tax maa ngi koy gërëm ci boobu souci de transparence mu jël téléphone am sama kanam daal di woo le staff de campagne du candidat Idrissa Seck woo le staff de campagne du candidat Madické Niang def la même chose pour le candidat Issa Sall pour le candidat Ousmane Sonko ak staff de campagne bu candidat Macky Sall ku ci nekk mu ne la ñun ministre de l'intérieur fas yéene nañu appliquer rigoureusement la loi 78-40 bi tere affaire u nervi ak police parallèle kon nag waxuñu ne bu leen am ñu leen di accompagner pour seen sécurité rapprochée waaye loi bi dafa ne amu leen droit di leen jox des tenues militaires et paramilitaires parce que c'est illégal amu leen droit di leen jox gànnaay arme blanche wala arme à feu c'est illégal mu ne leen nag en essence man ministre de l'intérieur war naa am réunion léegi avec de hauts gradés de la gendarmerie 5 candidats yi ku ci nekk ci yéen dinañ la jagleel benn corps d'élite de la gendarmerie mu gunge la gratuitement pendant toute la durée de la campagne sama kanam la def loolu te yàlla dogal na jëfee nañu malheureusement avec le temps ñu dem ba yàgg mu am relâchement kenn appliqué tu ko ku mu neex gànnaay yore gànnaay jox ay nit jox sa ay jegenaay ñu gànnaay mooy affaire nervi yi te dérive yi am temps yi am na ku ñu rey Médina semaine yële passé mu nekk un proche du maire de la Médina am na keneen ku jóg taxaw ci yooyu tànk ñu di ko wax dof ne dugg ci oto def vidéo yemul ci dagg yi saaga ndey contre ses adversaires politiques daal di brandir benn arme blanche terrible muy benn semmiñ ne ku ma moytul danaa nangamtaan sa nangam dans la même journée ñu gis ci réseaux sociaux yi ndekete il a pu faire des victimes am na xale bu ñu bandaas ngaam gi taf loxo yi yëpp ñu ne waajee ko def ma ne moom mooy kat ba di jóg di def la terreur ci dëkk bi mel ni daf ci ànd ak sax maa tey mooy kat rawatina dañu nekk dans le champ politique en démocratie il faut que muy am des débats d'idées loolu mënul ñàkk waaye kenn amul droit ne man diw la ma nekk ak la ma gëm ku ci nekkul newoo ci dara te ku nekkul ca la nga ne nga daggal koy saaga ndey yëkkati jaas yi menacé ko au nom de quoi loolu moo waral nag ma ne balaa muy ëppi loxo dinaa saisir autorité yi gars yi naan ma da nga koy def ni nga def Ahmed Cissé ma ne ko bokkul Ahmed Cissé dafa def des infractions jaare la ko par des moyens électroniques internet vidéo audio te texte yi nee na dans ce cas ça relève de la compétence de la DSC la direction spéciale de la cybercriminalité bi jàmbaar boobu yor le commissaire Ali Kandé kii c'est différent dafa dem sur la voie publique di semer la terreur kon ça relève du domaine de la sûreté urbaine muy commissaire Bara Sankhare ci saa si ma jël vidéo yi jël photo yi commencé ko séddale autorité yi yónnee naa ko ki leen yilif ñoom ñëpp yore suñu kaaraange le ministre de l'intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome yónnee naa ko ki ñuy toftal ci moom di le directeur général de la sécurité nationale Seydou Bokar Yane yónnee naa ko le patron de tous les commissariats de Dakar muy Aladji Cheikh Dramé commissaire central de Dakar
yónnee naa ko le directeur de la sûreté le commissaire de la sûreté urbaine Bara Sankhare jox naa leen vidéo yi jox leen photo ñi loru ñi mu blessé ma ne ko loo leen gaaw na ngeen ko xeeb parce que ñun Jamra jot nañ des informations yu terribles mu di des jeunes yu ne dañuy taxawal des brigades d'autodéfense te loolu mën na indi fayuntoo te fayuntoo bu commencé di nga xam fu mu tàmbali doo xam fu mu yem. Tout le monde se souvient contentieux électoral entre Laurent Gbagbo, président de la République de Côte d'Ivoire, et le principal opposant Alassane Ouattara entre 2010 et 2011 ku ne xam na fu mu mujj nii la tàmbale woon ay nit di jënd jaasi di jënd semmeñ dem dans les quartiers yi ñi nga xam ne bokkook ñoom politique nekk di menacer ak di tëkku ñu leen daal di jóg riposter. mais Mame Matar est-ce que yaakaar ngeen mu am suite quand même ndax tamit. waaw xam nga xaaral ma jeexal li ma jot a dox. parce que xëy na yi ngay laaj tontu laa ngi ci li may bëgg a wax. alors lan moo ci mujje mouvance présidentielle bu Gbagbo dañu créer lu ñu wax les escadrons de la mort armés jusqu'aux dents côté Alassane Ouattara tam créer ay milicem ak ay nerviam ñaari camp yi songo Abidjan di takkarnaase Abobogar di takkarnaase Treichville di takkarnaase résultat ba élection yi jeexee 3248 morts maa ngi répété ku yeboo dem vérifier ko ambassade Côte d'Ivoire wala fu la neex 3248 morts ni ñu mujje gisu leen bërka dem ba ci TV5 Alassane Ouattara di falu recevoir Laurent Gbagbo ñu nga mel ni mburoog sow 3248 ana ñu perte nañu et au moins 200 et quelques blessés ñi luqi nañ seen bët ñi dajji nañ seen i côtelette ñi làggi nañu ñi lafeñ nañu ñi handicapé à vie loolu il faut ñu di ci bàyyi xel ndax xëccoo ci wàllu politique c'est tout à fait normal c'est tout à fait légitime Macky Sall mënul am unanimité c'est pas possible il faut qu'il soit contesté c'est normal d'ailleurs sax ki ñu gën ñun ñëpp di Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam son propre oncle paternel di Abou Lahad daf ko doon contesté wu ko yem ci mais da daan dem def alliance ak noonu yonent bi mu di Xurayshi di ko xeex kon loolu foofu lañ ko fekk ndax dëkk bu amul opposition loolu day rey démocratie loolu d'accord nañ ci waaye jarul tojante bopp jarul xawinti sutura ndax la war a xew au soir du 25 février 2024 suñu borom subhanahu wa taala ni mu ko waxee ci suratul mulk ci àlluwaam bu tedd ba bind na ko bu yàgg pare na résultat élection yi génn na pour moom waaw léegi nag ñun doomu aadama ci suñu xel mu gàtt c'est de bonne guerre dañuy sabab lu nii rek waaye nañ ko rafetal ku ci nekk ni nga amee droit am sa opinion na nga reconnaître à ton vis-à-vis le droit d'avoir un point de vue différent waaye nga ne man ni ma xalaatee ku xalaatul noonu naafeq nga mbaam nga nangam taan sa ndey gàddu sa jaasi au nom de quoi voilà kon nag léegi y a une rumeur qui court wax nga ko léegi waaye man du ma basé wu ci rumeur jokko naa au téléphone démb te mu ngi may dégg avec le commissaire de la sûreté urbaine Bara Sankhare longuement au téléphone le ministre de l'intérieur am na yu ma ko yónnee ndax yéen da ngeen gis la partie visible de l'iceberg waaye am na yeneen affaire yu xew ci suuf muy lan bi ñu seetaan kenn ci dëkk bi ngay taal dëkk bi muy opposition muy ñi nekk ci pouvoir ndax xam ngeen fan yële au niveau du campus social am na des fouilles yu sécurité bi def fekk ay explosifs artisanaux ay cocktails molotov yu ñuy préparé kenn amul droit loolu booy contrôle mais da nga fi bëgg a yéene ki fi nekk contrôle mais dans les règles de l'art yooyu yëpp Jamra dénoncé woon na ko jox ko autorités yi alors léegi nag am na yoo xam ne mënaguma leen ko wax parce que affaire sécurité la waaye li wóor ba wér na seen xel dal ni Jamra du bàyyi affaire bi dinañ ko topp ba sa cappaandool ndax politiciens yi moomu ñu réew mi dafa am ñu ko bokkal muy ñun baadoo lay te ñun on a le droit de nous soucier de notre sécurité waaw la doon bëgg laaj. mais paradoxe bi si am nga baal ma rek paradoxe bi si am mooy dañu gis ni amoon na rapport boo xamante ni dafa def benn sortie saaga ñu jël ko jàpp téye
alors que kii moom dafa saaga ba pare violent. loolu laa la wax moo tax te demandé na li nga xamante ni moom mooy liberté provisoire ñu gàntal ko te kii moom il est en liberté. foofu laa jëkkee loolu aussi lan lañ ci mën a wax. foofu laa jëkkee am na kilifa gu ma waxoon ma ne ko yéen vous prétendez défendre le président Macky Sall vous lui rendez un mauvais service est-ce que nii ngeen di doxalee sax yëg na ko ndax y a une opinion qui est en train de se développer dans la conscience collective mooy xanaa ku ma am ndey dafa am ak ku ma amul ndey nit saaga ñu ne ko ràpp ci kaso bi caabi féetal ginnaaw kii saaga jël jaasi dóor di taxawaam loolu dama ta bàyyi xel en tout cas je leur fais confiance am na yoo xam ne waxtaan naa ko ak ñoom mënaguma leen ci wax dara waaye incha allah état ku ko bàyyi moom rek dëkk bi du am équilibre moo tax il faut mu am des contre-pouvoirs mooy suñu rôle ñun société civile ndax état dafa féetewoo répression ñun prévention parce que ñun naa fekk weesu nga nekk ba bakken tuuru nga doog a jóg naan ana ña waroon wax ba wax jotee du lii moo fi amoon ca février mars 2021 ànduma fi woon ak Abbé Jacques Seck ànd ak dégg nga imam Youssouf Sarr ànd ak Cheikh Tidiane Diop mat nañu 18 ay kàngam yu askanoo Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne Touba Tivaouane mat nañu 18 ñu créé lu ñuy wax le collectif des médiateurs religieux pour la préservation de la paix civile. Abbé Jacques Seck compte tenu de son âge avec ses 83 ans ñu def ko coordonnateur abbé wëlbatiku sas ma ne dénk naa la suñu kàddu ma yor seen communication ñu ne ma léegi fan la ñuy commencé ma ne ko nañuy commencé ci ku ñu tuumaal muy Ousmane Sonko bu ñu paree ñu seeti ki tuumalaate di Adji Sarr maa woo jabaru Ousmane Sonko soxna Anna Diamanka di ko remercier ndax accéléré nañu mbir mi ba ñu am jataay ak Sonko le 27 février 2021 jataay bu yaatu de 16h à 17h30 ba ñu paree ma génn ànd ak ñoom Abbé Jacques Seck buntu kër Sonko fees dell ak journalistes yi caméra yeeg photo yi tout waaw seen tëju bi ak Sonko yàgg na waaw ndax mën nañu xam li ngeen tënk ma ne ko mënaguñu leen wax dara parce que yéen ay tàmm di wax naan une médiation pour être crédible doit être à équidistance des parties maanaam booy dox tànku jàmm pour mu mucc ayib da nga war a tëddee njaaxaanaay gis nañu Sonko wax na ak ñun c'est pas que ñun dañuy jouer affaire juge ak di àtte duñu juge duñu magistrat duñu avocat ay ndongol daara lañu ak i labbe dañuy ittewoo jàmmu réew mi te am nañ ci droit ndax politiciens yi moomu ñu réew mi alors léegi waaw ma ne leen waxtaan nañu ak Sonko pendant 1h30 léegi Sonko ëppul droit Adji Sarr tam am na droit wax ak ñun ñu ne kon boo leen fi jógee da ngeen dem ci Adji Sarr ma ne ko waaw waaye naka la ko avocat Adji Sarr dégg El Hadj Diouf mu woote conférence de presse spéciale Makhtar Gueye noppalikul lii mënuloo ko médiation bàyyi lu jóg nga ne da nga koy médiation yow état bu la toppee dinañ tëj tribunaux yi dàq juge yeeg avocat yi mënoo ko médiation daal di ferme ne kenn du gis Adji Sarr te booba yëf yi garaawul woon parce que naa fekk weesu tension am ay xeexoo tàmbali ak i manifestation nga nekk ba bakken rek nga doog a wax ñun loolu lañ doon bañ. parce que à ce moment précis damay tontu kii après ma jeexal à ce moment précis y avait qu'un seul blessé Boubacar Ba bu Bignona gaañ bu metti ba loxo bi dañ ko amputé dëgg la xale bu am 16 ans nga ñàkk loxo dana bari lu mu gàllankoor sa avenir waaye sant yàlla ndax bakken rotagul woon waaye bi ñu avocat yi def taxaw ferme ne médiation du fi am dès le lendemain 14 morts 70 stations supermarché 17 supermarchés yu ñu taal saccagé ko et 70 stations essence yu ñu taal saccagé ko te mënoon naa ñàkk voilà kon nag loolu la ñuy bañ ci lii tàmbali ci mbirum nervi yi parce que nervi yaa ngi ci kujje googu tar ku nekk yaa ngi wan sa moroom ne je suis hyper armé duñu ko nangu parce que bu jàmmaarloo amee conséquences yi ñun baadoole yi voilà kon nag pour tontu la sa tontu boobu nga wax ku ma am ndey ku ma amul ndey du fi amee kenn du ko seetaan dañu bëgg a loi te da njaaxanaay police te da njaaxanaay voilà mbir mi nag stratégie la
waxtaan naa ak autorités yi nga xam ne am na ñu mën a citer seen nom léegi comme que mbirum sécurité la du lépp la ñu mën a wax sur la place publique. waaye na sa xel dal ni Jamra du dellu ginnaaw mukk tant que cette menace cette terreur bi commencé à devenir une mode yore sa gànnaay mel ni les escadrons de la mort yu Abidjan di saaga ko tëkku loolu kenn du seetaan muy law moo tax nag tëral nañ programme et j'en profite pour vous donner le scoop balaa ñuy wari incha allah maak le leader de l'ONG Daarul Quran wal Ihsan di imam ratib El Hadji Aliou Dia bu Tëngéej ak imam Mouhamadou Lamine Diagne imam ratib bu Wakaam ak ñeneen ñoo xam ne jàpp ma seen tur bëgg nañ balaa ñoo wari dinañ seeti sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir Touba dinañ dem Tivaouane sëñ Babacar Sy dañ def Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne ak église bi ndax église bi tam ku ittewoo jàmm la wax leen li xew ci dëkk bi parce que léeg-léeg ñoom dañuy am tellement de recul que am na yu bari duñ ko yëg dinañ leen yëgal ne les deux camps opposition ak pouvoir ku ci nekkaa ngi armé wu te loolu fa mu jëm maara day taali nettali naa leen ko léegi guerre civile ba amoon Côte d'Ivoire 3248 morts te ñi taxoon ngeen di guerre ñu ngay fóonante nekk mel ni mburoog sow Gbagbo ak Ouattara yàlla na ci yàlla musal. amiin mais imam dafa am benn mbir boo xamante ni seetlu nañ ko ci sa intervention par rapport ak dossier wu Dof Ndeye bi pourquoi vous n'avez pas choisi d'abord la médiation comme ni nga ko defee woon ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmed Cissé lan moo tax nga tëb rek daal di saisir. boo doon suivre suñu passé di nga ko xam ñaata yoon laa bind. ku am contact bu Dof Ndeye nag ñu ko jox il est urgent ñu gisee moom annoncé naa ko am ñetti fan. continuer yore jaasim rek nekk ci mbedd bi dañuy toog rek di wër ay numéro téléphone moo tax nag ma ne stop daal di woo ñu yor kaaraange yi ne kii wax leen ci moom ñu ngi koy jéem a contacter parce que loolu la l'islam wax parce que Ahmed Cissé ma di ko waxaat pour ñii naan waaw Jamra moom day jóg rek plainte du dëgg dañuy jëfee ak moom li l'islam wax mooy baat boobu nga xam ne léegi wax naa ko ba dafa booy ci nopp nit ñi wa amruhum shura baynahum suñu borom ne yéen jaam yi day leen di farataal shura tubaab di ko wax concertation wala di ko wax diisoo def naa ko ak moom le 19 octobre 45 minutes wax ko mer gi nit ñi mer ci yi mu wax ci jàkk yi préservatif yi pornographie verbale bi muy def di xale yi di ci yàqu pendant 45 minutes ma ne ko daal boo ko mënee bàyyi moo gën si la ma tontu nee ma yéen Jamra am na fu ma leen tegoon waaye maa ngi doog a gëm ni ndekete yéen teg ngeen ma fu gën a kawe foofu kon nag man Cheikh Ahmed Cissé li nga ma ñaan yow Makhtar Gueye nangul naa la ko moo gëm ndekete il l'avait fait pour nous endormir 2 jours après lañu ci def moo dellu buum sa boy loolu moo waral plainte bi ñun duñ jóg rek plainte alors nit dof nag dof naka seen tur yi dafa bari xaw war nañ bàyyi baatu dof de yàlla nañu ci yàlla musal moom 2 jours may wër numéro am na benn bu ñu ma jox ma woote jàllul am na benn bu ñu wax ma woote ñu ne ma sa numéro n'existe plus waaw dañ koy bàyyi mu yore jaaseem yore rek wër di def terreur non alors dëkk bi man duma ministre de l'intérieur nekkuma le directeur de la sûreté nationale ils sont payés pour ça ci la leen am ñun wër nañu waa ji pour wax ak moom gisuñu ko macha allah yaa xay léegi ay extrait vidéo ngi nii ci menaces yi muy menacé ci mbedd bi di def trouble à l'ordre public injure ak tamit mise en danger de la vie d'autrui kon nag yéen jóg leen ci voilà kon nag foofu laa mën a yem ci mbir moomu léegi nag na seen xel daal ñun ñu ngi leen di toppal boobu affaire Jamra ngi ci guddi ak bëccëg moo tax may jéggulu 16h laa leen waxoon gis ngeen li ma yéexee wàcc ndax ci ay coup de fil laa nekkoon ci affaire boobu ndax dëkk bi jàmm rek a fi xaj yàlla nañu yàlla dàqal seytaane yàlla sàmmal ñu njaboot yi te def jàmm ci réew ñu gis ni Dof Ndeye ba démb ci guddi arrêté wu deuxième point bi d'accord léegi Dof Ndeye ba démb ci guddi arrêté wu est-ce que du li ñuy wax naan doomu président dafa nekk ci gannaaw est-ce que yaakaaroon ni waaw loolu wax naa ko sànq ma ne ko amul doomu buuru màkkat ku mu mën a doon réew mi kenn moomu ko dañ ko bokk waaw tubaab dafa ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres waaw waaye doo jël la nga moom ba noppi la nga bokk ak nit ñi nga ne danaa ko nappaaje jax-jaxe te maa tey loolu ça ne passe pas Sénégal yi seen bopp ñoo ko dul nangu alors kon nag wax naa ko wax naa autorité yi ma waxal ma ne leen na ngeen moytu nit ñi dem ba saxal seen bopp ne ku ma am ndey ak ku ma amul ndey
moo fi am te loolu c'est dangereux parce que day tax yéen kenn justice bi tam population yi dañu am un esprit de défiance te loolu baaxul mën na màbbal démocratie na ngeen tëddee njaaxanaay pour newul ci yoon muy Makhtar Gueye ak Dof Ndeye pour mën a doon ngeen tekku ci yoon. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.